تعظيمه بالسنة يقودنا للجنة به ازدياد المنة لمخلص معظم màggal juddu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te teg ko ci sunna nag li mu jublu sunna mooy ci lépp loo xam ne yàlla gërëm na ko mel na jàng alquran wala qasida wala julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala di ko tagg wala sax di nettali siiraam wala di ko déglu ci gàmm wala sax di leeral sunnaam ba ku ca bëgg a aw ca yooyu la jublu ci sunna mooy defee ko ci anam goo xam ne yàlla dana ko gërëm ne loolu ku ko def tey ku koy defee noona dalay wommat jëmale aljanna nee na ku koy defee noona di ko sellal yàlla rek tax aw na ci yoonu aljanna te yàlla dina dolli ay xéewalam